Salut. Bon, si vidéo bi les opérateurs la ñuy def ak Python. Bon, Python type de données yi ciy manipuler les données de base am nañ int mooy les nombres entiers, float mooy les nombres avec virgule, les strs mooy string ou chaîne de caractères, bool valeur vrai ou faux, true ou false. Y a les listes, y a aussi les nombres complexes. En mathématiques, nombre complexe d'habitude i la ñuy utiliser mais Python puisque i dañ ko utiliser pour boucler, c'est-à-dire que ni j la ñuy utiliser pour déterminer nombre complexe yi. Opérateurs yi comme d'hab ñoo nekk nii. Maintenant à partir d'ici jusqu'à division lii modulo reste division la lii fonction exponentielle ou puissance bii boo joxee opération Python bu mel ni double barre oblique c'est-à-dire que da lay renvoyer valeur bi mu lay renvoyer valeur unique lay ne day bloquer reste bi bu dee division day bloquer reste bi résultat bi kese la lay envoyer. Bon sans plus tarder comme d'hab exercice xam nañ léegi na la ñuy créer programme maintenant lii programme Python la dañuy afficher parce que gis nañ tam li ñuy afficher la dernière fois dañuy afficher comme quoi que bienvenue nous allons faire la somme de deux nombres positifs. Maintenant dañuy def somme 10 et 90 donc il faut ñu déclarer variable benn bi di dugal ci 10 deuxième bi ñu dugal ci 90. Maintenant ñu afficher ça c'est juste de l'affichage. Maintenant opération moo nekk nii dañuy déclarer aussi benn variable somme boo xam ne mooy accueillir résultat 1 ak résultat 2 ensuite ñu afficher print. Maintenant bu ñu lancer programme dañ ko exécuter fii bu ñu ko exécuter gis nga moom la ñuy print yi mooy li mu afficher c'est-à-dire que résultat 100 yi dañoo mu afficher ko moo tax muy afficher nu 100. Maintenant dañuy changer opération mais cette fois-ci dañuy utiliser double barre bi par exemple dañuy jël 10 divisé par 3 normalement dina am reste mais duñu envoyer reste bi léegi damay def double barre oblique ensuite ma exécuter waat donc mun naa supprimer écran bi damay def CLS bës entrée pour enlever écran pour tester bi deuxième bi donc ma lancer gis nga 3 damay renvoyer. Merci de votre